الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والبركة ورحمة الله وحي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe seen soppe Jabel ibnu Saliou Ndiaye caatu rahmatulahi la koor rakki Adja Daba Ñang di nijaay ci Bakar Nang moo ñëw ak yéen comme niñ ko amee diggante altina talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi ci ndigal suñu papa suñu capitaine alxaaji Malick Maodo. tey nag nekk numéro 125 ci thème boobu suñu technicien yi joxoon di Cheikh Bira ak alxaaji Malick Ndiaye muy qissa yonentu yàlla Moussa wala histoire yonentu yàlla Moussa alayhi salaam. ñi ngi jéggulu bu baax a baax nag ci li mu amul démb ñu ngi ciy jéggulu ndax jafe-jafe connexion moo tax sax tey ñu indi ko heure bi ndax dañoo xool connexion bi rek mu mel na am doole trop am kon am macha allah daal ñu ne xaar ñu jéem ko dugal heure bi ndax xamuñ ndax guddi tamit day mën naa ñàkk ndax fi ñu nekk nii dañoo nekk ci nawet fa tabarakallahu li ci ëpp guddi gi dafay taw moo tax ñu ne comme heure bi connexion am na rek lañ ko profité dugal macha allah. kon Pape Amina yaag Adja Coro Sow ñëwaat nañ ci seen thème muy yóbbalu bés bi ci histoire yonent yàlla Moussa. su ngeen fàttalikoo ne fi ma yemoon ak démb mooy yonent yàlla Moussa wala kii di Firawna mu ngi wër ndeysaan di rey liir yi ndax nee nañ ko liir bu góor bu war a juddu ren moom mii moo war a daaneel nguuram kon yabal na soldat yi ñu ngi topp rek di rey nit ñi fa tabaarakallah. mbokk yi comme ni ma ko waxee woon sama yóbbal bi weesu Firawna jël na décision moo ko Haamaan ak Haaruna ñi nga xamante ni ñoo nekk ay collaborateur am pour ñu rey liir yi nag ndax seen buxaaba yi waxoon nañ ko na ko ki la war a détourner ren jii la war a judd ki war a xañ sa nguur mi ren jii la war a judd waaw. léegi nag Firawna yabal na soldat mi wa numakkina lahum fi l ardi wa nuriya Firawna wa Haamaana wa junudahuma minhum ma kaanu yaxdaruun. waaw léegi nag ñi ngi wër rek liir bu ñu dégg rek ñu xool muy góor ñu rey waaw. ci jamono boobu la yonent yàlla Moussa alayhi salaam juddu problème daal di am yaay ji tiim ko di nàmpal di togg en même temps am benn waaju mel ni Pape Amina dëkkoon ci koñ bi seetlu ne am na benn soxna su nekkoon fii ëmb na kat am na doom léegi que mi gën gisatuñ ëmb dafa mel ni am na doom te man gisuma soldat yi daal di fay dugg mu daal di woote ndeysaan daal di woote soldat yi daal di na am na soxna su nekk fii kat am na doom ñu koy wax Yohanisu waaw maa leen baaxee loolu suukaru koor ndeysaan yaay yonent yàlla Moussa bu la laajee nu mu tudd neel mi ngi tuddoon Yohanisu waaw. papa yonent yàlla Moussa Imran la tudd dinaa la fa leeral foofu benn mbir. Imran moo nekkoon papaay yonent yàlla Moussa waaye bokkut ak Imran bi nga xam ni moom la alquran tuddee ko Al Imran ñooñu waa Imran. boo demee ci Baqara saar ba ca topp di Al Imran bokkut ak Imran boobu noonu bokkut ak Imran bi nga xam ni mooy papaay Moussa. Imran boobu fa la Yaxya bokk fa la Isa bokk fa la Mariam bokk fa la Zakaria bokk bokkut ak Imran bi nga xamante ni nag moom moo jur yonent yàlla Moussa ñaari Imran lañ. waaw boroom xam-xam sax nee nañ Imran yi seen diggante ñoom ñaar presque def na lu mat 1800 ans junniy at ak juróom-ñett téeméeri at nee nañ seen diggante ñaari Imran yi kon bokkuñ kon papay Moussa Imran la tudd waaye yaay ji mi ngi tuddoon Yohanisu waaw fa tabaarakallah. léegi nag am waaju dëkk na waaw Yohanisu mi day ëmboon na te gisuñ doom ji waaw ndax Yohanisu mi ngi commencé làq doom ji ndax dégg na ordre def nañ benn note de service ci dëkk bi yëpp ci réew mi yëpp ne fu ñu gis doom ju góor nañ ko rey
te Yohanisu am na doomam bu góor la ak ëmb ni mu méttee nga am sa doom ñu ne dañ koy rey waaw mu téye ko làqatu ku nekk ci biir kër gi waaw waa ji daal di woo gaa yi nag di gër soldat yi daal di ñëw pour inspecter kër gi def délégation nga dégg seen fas yi gërëb bi mu déggee muy ñëw nag mu xam ne soldat yaa ngi ñëw te ci moom lañ jëm si te mi ngi tiim cin li ndeysaan di togg pour lu mu dundee moom ak doomam ndeysaan cin laa ngay sël-sëli waaw mu mel dafa am benn baat bu ko luy wax ak moom lu koy waxi wala lu koy ilham waaw mu tiit naan ko dugal ko ci cin li mu xam ne fi mu toll nii mënatut a bouger parce que nit ñi ñëw nañ xam nga léeg-léeg boo tiitee doo seetlu lara léeg-léeg boo tiitee dafa mel ne say tànk day damm doo xamut nooy def waaw yàlla musul tiit gis nga boo tiitee dëgg-dëgg doo xam nooy def da nga naan yàgg rek li wolof naan yàgg da nga naan yàgg rek ndeysaan yonent yàlla Yohaanis di yaay Musa tiit na fi mu toll nii tiit na perturbé na waaw mu mel ni am lu koy ilham di wax ak moom te déggu ko lu koy xaatif moo tax ci lañ jëlee baab téléphone bi firi téléphone xaatif lay mooy ngay dégg kiy wax ak yow te doo ko gis am luy wax ak moom naan ko dugal ko ci cin li waaw bi soldat yi na bërët ci bunt bi rek mun na këlbét kubéeru cin li rek na ko yulmet doom ji ci biir cin laa ngay tàkk di ba mu tëjaat cin la waaw commandant yi daal di dugg daal di koy nuyu ne ko dañoo dégg da nga am fi doom mu leen man ak doom gisuma fi doom de man gaa yi wër kër gi xool fépp ndeysaan xool fu nekk ñu dugg xool gisuñ doom waaw ndeysaan ci misaal ñu daal di commandant bi daal di woote waaw général bi na ko mon général franchement j'espère que c'est une fausse alerte bon ici on n'a pas trouvé d'enfant on n'a pas trouvé de bébé donc c'est une fausse alerte ñu ne kon ñëw leen kon fii daal amul dara kon ndeysaan soldat yi daal di dem waaw daal di dem ñoom ñëpp nag daal di gàddaay kër ga mu des moom dong ak cin li nag waaw ndeysaan Yohanisu nag tiit na ay lii lu ko fi jar waaw bi mu jëlee morso bi ndeysaan morso bi waa jigéen ñi togg xam nañ li may wax morso yi ñuy jël seen jàppukaay yoog sagar yi tijji cin li pour moom instant yi xawma kenn waaye Musaa moom ñor na xomb ba fa tabaarakallah ndeysaan waaw mu daal di tijji cin li rek ndeysaan jàkkaarloog Musaa di kallaw di ko xooli bët ndeysaan waaw di kallaw yi tànki kallaw yi loxo yi fa tabaarakallah kenn du suñ borom jalla jalaaluhu wa azza kamal waaw mu daal di xam na nag sama doom ji du doomu kese nag waaw am lu na ko soo bëggee mucc wa awhaynaa ilaa ummi Muusa da ngay dem ci suratul Qasas da nga ko fa fekk wa awhaynaa ilaa ummi Muusa an ardihi fa izaa xifti alayhi fa alqihi fil yammi wala taxafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin waaw am benn baat buy wax ak moom ne ko jëlal sa doom bi nga def ko ci benn kees dem sànni ko ca dex ka fekk am na benn dex bu nekk ci dëkk ba di yoon mais Yohaanis ku dégg ndigal la parce que xam na ne ki ko muccal sagam doom ji lañ jël dugal ko ci cin luy bax bu génn ko dara jotu ko kon daal kii daal li ma wax ni naa ko def kii na am confiance moo tax yàlla duñ ko gëm yam ci mais dañ koy wóolu yàlla duñ ko gëm yam ci dañ koy wóolu ñun nag loolu moo ñu manqué mooy gëm nañ yàlla mais wóoluñ ko waaw mu ne ki jël sama doom ji dugal ko ci cin li protéger ko ci biir cin li tàkk kon kii su ma waxee ma jël ko dugal ko ci ndox mi kii dina ko sàmm waaw mu daal di wut benn keesam daal di jël Moussa daal di koy ñëw ba ci dex gi mu daal di koy teg ci tefes gi bàyyi ko ndox mi ñëw di ko yóbbu ndox mi daw di ko yóbbu Moussa ngay fay ci biir ndox mi nekk ci biir kees gi moo tax sax boroom xam-xam yi ne Moussa turam Moussa ci langue hébreu foofu la jógee ndax Moussa bi mu doxee bi mu ko dugalee ci ndox mi muy fay di fay dex googu dafa correspondre ak benn partie bu waa Firawna réservé woon xam ne soxnam fa lay sangoo waaw dex gi dañ ko defal lu mel ni canal defar ko benn aménagé ko ba bi ñëwee bi nga xam ni ci palais Firawna fi mu nekk dañ ko defal lu mel ni piscine dafa correspondre ak dex gi léegi soxna Firawna muy Asiyatu waaw ma baaxee la boobu doxale sukaru ko soxna Firawna Asiyatu la tudd Asiyatu léeg-léeg fa lay sangu mook xaritam wala mook ñi nga xam ne ñooy servante mi mooy ñi nga xam ne ñooy mbindaan mi fa lay nekk di sangu léeg-léeg di feexlu kees gi di daw yóbbu ba mu ñëw ba ci benn garab mi ngi samp ci booru piscine bi muy sangoo garab ga
fa la kees gi ñëw kale ci garab ga xam nga léeg-léeg doo xool luy ndox di yóbbu ñëw ba ci benn garab mu tag fa garab gi kal ko waaw xoolal li yàlla lay def rek garab gi fi Asiyatu jabaru Firawna di sango fa la garab ga sax kees gi di dox ñëw ba ci garab ga mun a fa kale fa moo tax borom langue hébreu na baatu Muusa mi nga jógee foofu mu mi ngi tekk ndox ci langue hébreu mu ndox lay firi saa di firi garab waaw ci langue hébreu moo tax ñu tuddee ko Muusa mu ci ndox la jógee saa ci garab ga la taxaw moo tax ñu koy waxee Muusa am na boroom xam-xam ñu wax loolu waaw jabaru Firawna Asir di sangu ba siak rek gis kees gi mun a waaw ça c'est bizarre hein ça c'est bizarre hein xam nga rek ndeysaan jabaru waaw ñu tubaab bi ngeen baal ma patron yi waaw mais ça c'est bizarre hein ça c'est quoi même au juste waaw ça c'est quoi même au juste daal di woo servante ñu tijji ñu daal di xool ndekki muy nekk liir waaw Asir daal di koy jël daal di na liir daf ko xool rek bëgg ko dafa xool rek bëgg ko ndax Moussa ndax xam nga liir boo xool ni tijji ko mu xool la bëri liir dafa rafet de macha allah dafa mel ni ñu mënti waxtu jeex na kon ñu teg fii suñu baaram incha allah kon ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba alxames ak jàmm jërë ngeen jëf wala ba altine ak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu